رمضان سيوديك إندل نؤي يك يسيا. assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. mbokki jullit yi mbokk yi topp chaîne bi di Da'wa TV fépp fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di amaan mbégte di dellu siwaat ci jataay yi nga xam ne moom lañ dëppee asmaul qur'ani wa sifaatuhu fi zilalil qur'an, maanaam turi alqur'an yi ak ay melokaanam ci biir alqur'an ni yàlla tuddee téeréem bu tedd bi ci ay tur yoo xam ne tur yi wuute la, tur yoo xam ne bokkut benn bu ci nekk ànd ak maana yu bare fees dell ak ay njëriñ. ñu ci ànd ak Serigne Khadim Ndiaye Rachid ci jataay yi di ko ñaanal borom subhanahu wa taala sàmm ko. Serigne Khadim ci jataayu tay bi incha allahu taala ginnaaw boo nuyoo mbokk yi mu bëggoon nga ñëwoon ñu ci turu yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala tuddee téeréem bu tedd bi di alquran ak zikr. kon lañ lay jox kàddu gi nga nuyoo mbokk yi ñëwoon ñu ci incha allahu taala. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. jërëjëf sëñ Seex ci turu alxuraan woowu yi nga xam ne tudd nga ko muy az-zikr. noo ngi nuyu mbooleem ñi topp jataay bi leen ñaanal yàlla defal leen ak nangu barkeelal leen seen dund may leen itam mujj gu rafet may na ko ñun ñëpp. az-zikr borom bi tudde na ko alquran ci ay barab yu bari yu bokkut. bil bayyinaati wa zubur wa anzalna ilayka dhikr litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. borom bi nee na yonente ya nga xam ne daa leen a yónni woon ñu jiitu la laa leen joxoon ay bayyinaat la, mooy ay leeral, joxoon leen ay téere. yow nag ma wàcc ci yow ak fàttale. jubluwaay bi mooy nga leeralal nit ñi liñ wàcc ci ñoom li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. bayaan foofu day yóbbaale al bayaanul lafzi wal bayaanul maanawi, mooy mu leeral saxaaba yi naka la ñuy jànge alquran, ndax alquran daa am aw njàngiin. njàngin woowu buñ la ko leeralut doo ko mën a jàng. say boo nga dégg arab waaye alquran moom mushafahatan rek ki nga koy jëlee, te loolu dafa aaja leeral. amaat geneen leeral mooy li mu làmboo lu bëree bëri lu ci yàlla sa borom di wax
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko leeralu toon saxaaba yi duñ xam loola nu mu tëdde ndax baat yi ñëw ci alxuraan da ci am yoo xam ne sharia moo leen jox maana mel ne as-salaa gi firi julli li muy tekk ci làkku arab mooy ñaan az-zakaat gi firi asaka li muy tekk mooy ak dolleek muy annama wa ziyaada waaye sharia da koo jëfandikoo amum si jublu loolu nag dafa aaja ak leeral borom bi itam nee na ki nga mën a xupp mooy koy topp az-zikr innama tunziru man ittaba az-zikr mooy man ittaba al-Qur'an ki nga mën a xupp mu jariñu bàyyi lu bon lam doon def tiit mooy kuy topp alquran borom bi nee na wàcce naa ci yéen téere boo xam ne seen zikr ci la nekk foofu nag zikr li muy tekk mooy sharaf seen taranga laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum fenn nee na yéefar yi day xaw tuut ñu bëtu la kañ lamma sami'u dhikr wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr foofu alquran dafay tudde alquran al dhikr al dhikru nag sëñ Seex mooy ak tudd jaam bi daa soxla di tudd ci làmmiñam loo xam ne cap xolam lay bàyyi ko dikr dafa jàkkaarloo ak fàtte bu fàtte amee dikr du am wala soo fàtte woon dara da nga naan tazakkartu ngay wax mooy fàttaliku naa ko léegi loolu moo tax alquran jamono bi ko jaam bi di jàng dañ naan mi ngi ci zikrullah man nañ ne alquran mooy afdalu zikri lu gën ci lu ñuy wax ci làmmiñ mooy alquranul karim ndax aw làmmiñ kenn waxu ci lu gën li nga xam ne ka bind làmmiñ yu moo ko wax jeneen wax jooy wax ci saw làmmiñ rek ka ko wax bindul sa làmmiñ wi mënta yëngal sa làmmiñ wi joxul sa làmmiñ wi ay particularité muy ay xusuusiya muy ay jagle yoo xam ne yu ñu xam la te sa làmmiñ wi kat ki la ko jox mi ngi la ci ñax alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayn loolu moo tax jamono bi ngay jàng alxuraan yaa ngi tudd yàlla yaa ngi tudd turu yàlla yi yaa ngi tudd melo yàlla yi yaa ngi tudd jëfi yàlla yi yaa ngi tudd xéewali yàlla yi alquran zikr la ndax dalay fàttali yow yaay kan ndax doomu aadama bew da koo yomb fàtte da koo yomb sunu maam sax ak fàtte ko laal loo lañ ko tere woon wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya jooju moo ko laal loo garab ga alxuraan nag saa yoo ko dee jàng dalay fàttali yow yaay kan saye boo nga doon njiitul am réew du tee rek mu lay fàttali sa cosaan falyanzuril insaanu mimma xuliqa nit nay fàttaliku ci lan lañ ko bind fekk booba yaa ngi toog jiite am réew wala nga jiite gox mbaa nga jiite mbooloo waaye booy jàng rek mi ngi lay wax ne laa bàyyil xel ci lan lañ la bind ci ndox moo xam ne ba muy génn daf doon jeñu ci lañ la bind mi ngi lay fàttali ba nga nekkee ca biirub sa ndey sa biirub yaay bal ba nga fa nekkee fekk yaa ngi doon membur wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum bal ba ngay nekk ci ay ñetti lëndëm fi zulumatin thalath mi ngi la koy fàttali ngir doo bew ngir doo yëg sa bopp mi ngi lay fàttali itam ne àddina ji da nga fiy jaar waaye da ngay jàll
yaa qawmi innama hadihi alxayatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qarar. waxtu wu nekk rek mi ngi lay fàttali naan laa utul yubbal de, te yubbal nag ba ca gën mooy ragal yàlla. wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. mi ngi lay fàttali sa borom yàlla naan la huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu wa bi kulli shay'in alim. mi ngi lay fàttali sa borom huwa allahu alladi la ilaha illa hu alimul ghaybi wa shahada huwa arrahmanu arrahim. huwa allahu alladi la ilaha illa hu almaliku alquddus assalaamu almumin almuhayminu alazizu aljabbaru almutakabbir banam jeexe. saa yoo jàng mi ngi lay wax sa borom mooy kan, di la ko fàttali ngir doo ko booleeg kenn. qul huwa allahu ahad, mu lay leeral ahadiyaam, di la leeral samadiyaam. allahu samad, di la wax ni mu ñàkke moroom ci ñàkk jur ak ñu ñàkk koo jur, ak ni mu ñàkke am ndend. mi ngi lay leeral ne la moo yor biri jaam ñi, mooy dund goo xam ne ak dee du ca topp. wa tawakkal ala alxayi alladi la yamut. alquran mi ngi lay fàttali bu baax ñàkk solog àddina fa muy mujj. mel ne mbay moo xam ne daa nëtëx ba nit ñi am ci yaakaar mu xëy rek ka allam taxana bil ams. kadalika nufassilu al ayati li qawmin yatafakkarun. mi ngi lay fàttali biir bàmmeel. mi ngi lay fàttali boo demee bay waaj a faatu li ngay gën a mébét mooy dellusiwaat àddina la'alli a'malu saaliha fi ma tarakt, ngir nga teel a waajal foofu. mi ngi lay fàttali yonent yu la jiitu woon. hada dhikr. Ibrahima lam doon dund ak nitam, Muusa lam doon dund ak nitam, Isa lam doon dund ak nitam, Ayuba lam doon dund ci ay tawat ak njàqare, Yunus lam nekk woon ci njàqare ak fa ko yàlla mujjal, Yusuf alayhi salaatu lépp mi ngi la koy fàttali nga di ko fàttali ko waxtu nekk ba doo fàbbeeku. ndax alxuraan ni àddina bindoo bu fekkoon ne du alxuraan kon nit fàbbeeku day yomb, ndax géej ku ca dugg te xamoo fan lay yem ngalab day yomb. waaye mooy li lay raccal moom alquran nga xam loo sori ci géej gi du tee rek da nga xam fen nga ci war a yem. maa yaatihim min dikri min rabbihim muhdas illa stama'uhu wa hum yal'abun. ñu ëpp ci nit ñi du leen ñëwal mukk ak fàttaleegu bàyyi ko ci seen borom yàlla doon koo xam ne daa yees ak wàcc nga xam ne léegi la ñëw wala léegi lañ ko dégg, lu may buñ koy déglu fekk ne booba daanaka amuñ joxuñu koy tëji. ndax alxuraan dafa soxla nga jox ko sa nopp jox ko sa xol. inna fi dhalika la dhikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samaa wa huwa shahid. ndax seytaane day góorgóorlu lu man ngir doo ko diglu, ndax xam na ne boo ko digloo mu jeexital ci sa xol. te borom bi di santaane buñ bëggee jàng alxuraan ñu muslu seytaane, ndax mi ngi ci buntu bi dinu tuglu. mi ngi ci buntu bi dinu tuglu bëggu ñu dugg ci biir. loolu moo tax ñu koy muslu waxtu nekk. baatu zikr seen cheikh dalay fàttali àllaaxira ji nga jëm, dalay fàttali démb ba àddina amagut sax ba yàlla bëggee bind sa maam sax malaaka ya lañ doon wax naan ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. loolu lépp dala koy fàttali léegi na ndeke lii amoon na te boobu àddina sosoogut sax. di la fàttali waa sawara la ñu nekk ci biir ak yuuxu ya ak sarga wa hum yastarixuuna fiha mu la koy fàttali coow yu rëy yiñ fa nekk. xuluba inna dalika la xaq taxaasumu ahli naar. loolu lépp da la koy fàttali xéewali yàlla yi, ndox mi, niir yi, kiimaani yàlla yi, melax yi, géej yi, jant bi, weer wi, dënd bu yaatu bi, asamaan si afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa ma laha min furuj. loolu lépp
alquran da koy fàttale hada dikru man ma'i wa dikru man qabli fa hum an dikrihim mu'ridun dañoo dummoyu an dikrihim li leen war a fàttali ñoom doomu aadama yi wa hada dikr mubarak anzalna lii ak fàttalee la goo xam ne gu barkeel la man maa ko wàcc ndax da ngeen koy weddi afa antum lahu munkirun kon koo xam ne bëggoo di fàtte sa bopp bay bew bëggoo di fàtte sa yaay mbaa sa baay del jàng alxuraan léegi borom bi di la fàttali sa ndey lam dañoo démb te fekk booba fàtte woon nga ko xamalatu ummuhu wahnan ala wahn xamalatu ummuhu kurha suratul ahqaf wa wadaathu kurha wala karha mu lay fàttali sa coono ya sa ndey doon daj démb ak sa baay ngir doo fàtte loolu waaye saa yoo wane gën alxuraan nag yaa ngi ci ak lëndëm goo xam ne lépp ak fàttali doon doo gis dara loolu fàttali noo ngi taxawlu foofu borom subhanahu wa taala dafa bindaale doomu aadama moo ne ko ak fàtte boo ñëwee ci suratu ad-Daariyat ci jeexantal ga wa dakkir mi ngoog fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin fa dakkir bil qur'an man yaxaafu fa dakkir bil qur'an alquran lu mu doon waxyu qul innama unzirukum bil waxyi wa uxiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bi maanaam bii ci alxuraan laay jaar di wax ak yéen maanaam jaam ñi bu ñu demee ba nga xam ne leneen lañ leen di wax wala leneen la ñuy bëgg a dégg kon fekk na feebar nañ lool tawat nañ lool ndax ki tawat wax dëgg yàlla garab yi ñu ko bindal rek moo ko mën a faj te doomu aadama li feeg jotagut li nga xam ne mooy wax yàlla rek mi ngi ci tawat ju métti métti wax yàlla rek mooy ñëw génne ko ci tawat jooju mu nekkoon. borom bi neen del fàttale yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na la wóor ne saa yoo fàttalee rek ñi gëm yàlla danañu fàttaliku ndax da leen di jëriñ baraana ku toog ci ab butigam baraana ku toog ci kabinam baraana ku toog ci biroom di jot ay fàttale yu ko bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala mu daal di fàttaliku am lu mu waroon a def bàyyi ko am lu mu waroon a wax bàyyi ko am lu mu waroon a jëflanteeg moroomu jaamam ñu fàttali ko mu bare ko bàyyi jaam bi dafa soxla ko koy fàttali borom bi subhanahu wa taala ñëw na ci alxuraan lu bëri bëri fa dhakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun. jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral yi am solo yooyu ci tur yi nga xam ne moom lañ indi woon tey muy ak dikr ñaan borom bi subhanahu wa taala defal nu ak dégg ak topp lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci ay dars yàlla déggloo nu ko may na ci ak jëfe hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh